mbokk yi jërë ngeen jëf ci seetaan ak teewlu Asfiya juróom-ñetti waxtu moo di waxtu xibaar yi fii ci Asfiya ma jox leen li ci gën a fës ci yile jotee ay xibaar war nañu waxtaanee kon lu soxal assemblée nationale pencum ndaw réew mi jamono ji nag ñu ngi amal ab liggéey ngir yeesal bureau bu assemblée nationale waaye nag am na loo xamante ni jib na fa dini rek coalition bi nga xamante ni kon moo di taxawu Sénégal bu Khalifa Ababacar Sall ñoom génn nañ ci coalition Yewwi Askan Wi Aba Mbaye di député gu gokkal ci bokk ci booguleeg kuréelu politique moo xam leen lu mel ay kàddoom ci biir xibaar yi mbokk yi dinañ leen ko dégtal ñi nag di mécaniciens yi nekkoon foofee ci ancienne piste jamono ji nag gannaaw bu ñu leen fa jëlee ba noppi seen bëgg-bëgg moo di am lu toll ci $1 milliard ngir defar barab boo xam ni daañ fa mën a amal seen liggéey te kenn lu leen ci indil benn ko gàllankoor wàllum Palestine ak Israël ba tey mbokk yi xam ngeen ni fan yëpp nag yëngatu am na ci réew moom la waral nag alliance nationale pour la cause palestinienne démb ci jàkkaarloom ak taskatu xibaar yi ci la xam leen ni rek fi mu ne nii kilifay Sénégal rawatina ñi féete wàllu nguur gi war nañ xool seen taxawaay bu baax a baax ci mbiru Palestine seen càkkutéef moo di rek lépp loo xamante ni daan la bu Nations Unies war a amal ci kaw Israël ñu amal ko ci nu mu gën a gaawee loolu reportage ci biir xibaar yi lii nag mbokk yi mooy li ci gën a fës bu ngeen taaxiloo tuuti ñu dikk ak yéen ci faram-fàcce ak leeral. gannaaw bañ leen nuyoo ba noppi mbokk yi di rafetlu seen ànd ak Asfiya dañuy jubali pencum ndaw réew mi assemblée nationale tey ji nag ñu ngi doon amal ab liggéey di ab session bu aju ci yeesal bureau bu assemblée nationale si subaak léegi nag liggéey bi daanaka yéex naa tàmbali ndax ay jafe-jafe yu ci amoon waaye tamit bokk na ci li nga xamante ni moo di taxawaayu yenn ci ay kuréelu politique yoo xam ni ñoom nee nañu liggéey bi niñ ko bëggee woon daanaka demeewu ni dañuy dem nag teewlu kàddu yu Birame Souleye Diop bu coalition Yewwi Askan Wi mu dikk ak ñun ci ay leeral ci yëf yi na la tëddee foofee ci assemblée bi. en partant du quotient bi nga xam ne bi moom la yoon wax ni képp koo xam ne kii da nga am ay député ci anam bii bu ñu defee répartition quotient bi lii nga mën a am ci bureau assemblée nationale. li fi am nag bañ ko déposé ba léegi ñu ngi toog di xaar te à partir du moment où déposé nañu li des mooy def consolidation bind loolu lépp indi ko ci bureau assemblée nationale ci plénière bi wax ne liste bi lii la ku contesté nga contesté. président assemblée nationale def suspension de séance pendant 1 heure de temps ñuy waxtaan bu ñu déggewee xayrun bu ñu déggewul xayrun bu fekkee am na yeneen lu fee def ñu def ko foofu mais lii la yoon santaane mais ñu déposé suñu liste ba pare ñu jël ko informé ci ay nit parce que nit ñaa ngi wax ni diw dugg na alors que le secret du dépôt on l'a pas assuré ici et ce n'est pas la première fois donc ils ne nous ont pas assuré le secret du dépôt ba nit ñi jot nañ ci ba ñu ngi ciy def ay négociations ci ay groupe yu war a fat ay nit dugal leen ci fii affilié apparenté wu fii wala apparenté wu fee ba ñu ngi xëccoo ay député ndax ñii nee nañ bu ñu dugg ci groupe sàngam dañ leen di may ay poste ñu leen kaay leen ci ñun ngeen yokk ñu doole. lii lañ wax ni ñun on n'a pas de problème ñun Yewwi on a travaillé sur toutes les options et toutes les options nous conviennent li ñu yoon may dañ ciy taxaw li ñu bëgg a def nag ñëw ci biir bureau assemblée ci plénière bi yëkkati ay débat wax ni dañuy modifier waat la constitution bi nga xam te ne bii moo wute ak dépôt bi 53 yi defoon ñu dañuy defar recalcul à partir du moment où des gens ont dit que dañuy démissionner kooku yoon mayewu ko mais la bu ngeen seetlu tout de suite loolu moo naan xew ci biir assemblée bi dinañ ko xeex nag. ñi bokkee ci taxawu Sénégal bokkuñ ci bii yoon ci liste bi ngeen déposé. boole wuñ leen ci liste bi ma tontu leen mu leer mais loolu c'est la démocratie du groupe c'est le groupe qui décide de manière autonome boole wuñ leen ci pour mu leer léegi nag li ci yoon maye na ko règlement intérieur
prévoir na ko nañ ci yam ci loolu leneen lu ci def ñun fañ ko war a xeex danañ ko xeex. loolee di kàddu Birame Souleye Diop muy dëggal ni kon coalition kon taxawu Sénégal ñoom ñoo leen boolewul ci biir coalition Yewwi Askan Wi ngir lu soxu ci yeesal bureau bu assemblée nationale yooyu la kàddu nag daanaka ñoom ñi nga xamante ne ñoo di waa taxawu Sénégal génn nañ indi ci ay leeral mu ñu sukkandikoo ci Aba Mbaye mi nga xamante ni ci kuréelu politique gu Khalifa Ababacar Sall gi la ci la bokk nee na nag dafa fekk ni ñoom Yewwi Askan Wi ñoo leen boolewul ci yëf yi te nag ñoom li nu mel xamuñu daal lan lay nuru moom Aba Mbaye la ñuy teewlu ay kàddoom. ak yéen parce que dañoo jël décision groupe parlementaire Yewwi Askan bi boobu ba tey defe naa depuis ci dialogue bi dañuy def lépp lu ñuy def duñu ci boole mu jaaxaloon ñu trop ndax ba ñuy ñëw fii dañuy ne woon lépp lu am Yewwi Askan bi du impacter groupe parlementaire bi ñu toog ba gis ñu kenn ci mois de septembre bi le 18 septembre man ma jël ci man woo Birame Souleye ne ko Birame Souleye groupe bi da nga ko bokk say nawle ñu la ëpp jàng ëpp la jaar-jaar njëkk la falu kon lii cër ak lii respect mooy que nga oo nit ñi wax ak ñoom bu dee am na problème ñu waxtaanee ko tontuwuma ba mois d'octobre ma yónnee waat ko message tontuwuma ba démb mu bind benn note dugal ko ci groupe WhatsApp groupe parlementaire Yewwi Askan bi daal di ne képp ku bëgg a bokk groupe parlementaire Yewwi Askan bi demal nga signé fédali ne ci groupe parlementaire bi nga bokk ñun ñëpp ñu dem signé sans consigne parce que dañu jàpp ni Yewwi Askan bi la ñu bokk bi ñu ñëwee tey ñu def leneen encore moo ñu suñu ay mag yu mel na doyen Omar Cissé maire de Rufisque ku mel ni suñu mag Babacar Mbengue maire de Hann Bel-Air ne ko demal nga waxtaan ak ñoom nga wax leen ni fii groupe parlementaire bi am na yoo xam ne xaju fi et que fii bu dee benn at moo fi des war na mën a rafet ñu teg ay jéego yoo xam ne xëy na Sénégal yi daañu ci gis seen bopp ñu ne ñu waaw d'accord ñu ngi koy waxtaanee ñu leen parce que lu jëm ci bureau bi da ngeen am seen ay postes yéen Pastef am ngeen 5 postes am ngeen président groupe parlementaire vice président groupe parlementaire vice président assemblée am ngeen ñaari commission am ngeen questeur adjoint kon yéen bu ngeen amee seen ay postes kay waa yaa xayti ñun ñu am ñett vice président secrétaire élu ak benn commission xanaa ngeen delloo ñu suñu ay postes waa PUR jël seen ay postes waa PEM jël ay seen ay postes waa PRP jël seen ay postes ñu ne ñu leader Yewwi Askan bi ñu ngay waxtaan leader Yewwi Askan bi kan la léegi Ousmane Sonko mu ngi ci ndogal Khalifa Sall bokkatu ci kan mooy leader Yewwi Askan bi ñu toog ba ngoon gi waxuñu dara ñu jékki-jékki ñu ne ñu ñoom de bureau ba ngeen nekkoon taxaw nañ ci tànk génne leen ci ñu ne loolu dafa xaw a doy waar ndax nag mun leen jël seen ay poste bind seen ay tur jël suñu ay poste bind seen ay tur loolu du xel du politique du ànd moo tax ñun tamit ñu posé acte politique mooy génn groupe parlementaire Yewwi Askan bi te buñ ko génnee groupe parlementaire bi dafay dégg juróom benn fukk ak ñett wàcc ba 39 kon poste yi ñu bëggoon xañ ñun Yewwi Askan bi daf koy daal di ñàkk kon tey Yewwi Askan bi ñàkk na ñeenti poste ci bureau bi y compris poste bu am solo bu mel ne questeur adjoint mu nekk lu doy waar ndax loolu moom kenn xamul lu mu doon kenn xamul iñaan la kenn xamul wayadi la kenn xamul irresponsabilité la kenn xamul lu mu doon. gannaaw politique ñu wax nag ci li nga xamante ni moo soxal mécaniciens yi nekkoon ancienne piste ñoom nag jamono ji ñu ngi wëyal li nga xam ni moom la ñuy amal jamono ji moo di dajale ab koppar gu toll ci $1 milliard bu ko defee mën a am bërëb bu mucc ayib boo xamante ni dinañ fa mën a amal seen liggéey te kenn du leen ci indi gàllankoor loolee nag gannaaw ba nga xamante ni jëlee nañ leen foofee ci ancienne piste fan yi ñu weesu waral nag ñoom fi mu ne nii takku nañ ba dëgër ànd doon benn say ngir rek amal lu ni mel waaye nag nee nañ li ñuy ñaawlu mooy bañ leen fa jëlee ba tey amul benn kilifa goo xamante ni taxaw na ngir mettilu wala mu ñaawlu mbaam sax mu jàppale leen ci jafe-jafe yi nga xamante ne moom la ñuy dund jamono ji ki yore seen kàddu moo di Arouna Sène mu ngi ci micro Gallo Daouda Sall. jamono ji tollu nañ ci jamono joo xamante ne yàqal nañu lu bari des centaines de millions génn ñu ci mbed mi depuis le premier ba léegi benn autorité itam recevoir aguñu pour xool suñu situation ñu nekk ay jeunes yoo xamante ne on est mature dans ce pays liggéey fii am fi xam-xam jàng métier di ko exercer yor ay xele ñu mën ñoo seetaane nii depuis une semaine tey lay def 15 jours 2 semaines 15 jours tey ñu ñuy seetaan kenn faalewuñu kenn yëglawul kenn woowuñu léegi comme ñun ay citoyen lañ co képp ku fi nekk ci réew mi di laaj nguur wala nga yor dara ci réew mi ñun xam nañ ne benn carte d'identité bii rek nga fi am
benn nationalité nga am ñun loolu lañ am 1 million lañ soxla te ñu ngi ci 3000 te ci benn semaine rek lañ ko def te bu soobee suñu borom on va à 2 millions d'électeurs boo xamante ne dinañ ko am ndax le monde artisanat c'est 95% de la population sénégalaise. Cotisation yi commencé na ndax yaakaar naa def nañ benn documentaire sànq gis ngeen nit ñi rang di joxe xaalis bi di ko joxe mais boo demee ci compte web bi y a des bonnes volontés yoo xamante ne joxe nañ 100 000 francs te ki ko njëkk a joxe jigéen la. waaw bu 1 milliard yi motee ñun dañoo am projet boo xamante ne la cité de l'automobile comme ñoom état fu ñu toll dañ naan mécanicien y a de l'anarchie mais nañu xam ne mécanicien démb ak mécanicien tey bokkul. ambition démb yi ak ambition tey yi bokkul ñun ñii dañoo nekk ay nit ñoo xamante ne on est organisé mais comme ñun fu ñu nekk état itam moo ñu fay teg ba pare jëlewaat ñu fa ñun li ñu soxla mooy suuf si nga xamante ne dañu faa déguerpir mënu koo jox ku ëpp valeur mécanicien mënu koo jox ku ëpp njëriñ mécanicien mënu koo jox kuy développer réew mi ku ëpp njëriñ mécanicien kon le monde artisanat boobu dañoo war a delloo loolu lañ suuf si képp kum ko mën a jox économie bi mécanicien mën a def amul ndax man bu fekkente ne am naa fa atelier dinaa am 6 apprentis yooyu am na ñuy dundal keneen noonu kon bu fekkente ne da nga koo def ay immeuble ñetti nit ñoo ciy jariñu. aywa mbokk yi ñu wëyal xibaar yi jàll si beneen ponk moo di wàllum Palestine fi mu ne nii nag coow li fi am fan yëpp nag soxal na alliance nationale pour la cause palestinienne mi nga xamante ni ñu ngi doon jàkkaarloog taskatu xibaar yi démb ñoom nag li ñu gis moo di rek nguur ak Sénégal war na xoolaat taxawaayam bu baax a baax ci mbir mi le waaye muy sàkku yi tamit lépp loo xamante ne ay daan la te kon Nations Unies war ko teg ci kaw Israël ñu amal ko ci nu mu gën a gaawee dañuy teewlu reportage bu Aïssatou Diaw ànd ak image yi ak waa LVI. Alliance nationale pour la cause palestinienne doon amal janoo ak taskatu xibaar yi ngir fësal seen taxawaay ci diggante Palestine ak Israël mi ñu jàpp ni Palestine dañu ko sës. ku ñu not di la puus ba nga sës ci ab miir bu yàggee da nga jëngu ñooñu nag dañoo jëngu bëgg a libérer seen réew li metti ci mbir mi mooy adduna bi li ëpp ci ñoom dañoo tuddee jëngukat yooyu ay terroriste te ñun ñu nangu ne ñooñu duñu ay terroriste ndax ku ñu fekk ci sam réew bëgg la koo génne nga lànk buñ la tuddee terroriste kon ka joxe réew ma xaw ma luñ ko war a tuddee kon bu amee ku ñëw bëgg koo nangu dañuy xeex ak moom loolu moo tax bu leen keneen tuddee terroriste ñoom tuddee bu ñu seen bopp ay terroriste bu leen keneen tuddee jihadiste ñoom nangu nañu ne ay jihadiste lañu ndax jihadiste mooy kuy xeex ngir nangu lu ñu bëgg a nangu ci ci yow ci doole. ñuy xam ne ni àdduna dañoo seetaan Palestine. li am Palestine moo gën a metti li amoon Afrique du Sud kon lu tax ñu nattal Afrique du Sud ci benn loxo bëgg a nattalee waa Palestine ci ay baaraam loolu ñun dañoo gëm ne ñàkk maandu la ñàkk njub la. beneen bi mooy li am Ukraine gis nañu àdduna bi yëpp ni ñu taxawee jàppale ko lu tax ndax dañoo jàpp ne dañ koo tooñ wala boog léegi tooñ dafa nekk ñaari façon tooñ boo tooñee keneen ku dul jullit kooku tooñ la mais boo tooñee jullit loolu kenn du ko tuddee tooñ kon àdduna bi aussi war nañoo delloosiwaat seen xel xool loolu nuñ koy attee. ba tey ci seeni sàkkuteef mu di nguurug Sénégal dëggal boppam ci taxawaayam ci réewum Palestine. ñi ngi woo suñu réew mi nga xam ne ci la ñu nekk muy Sénégal nga xam ne Sénégal am na taxawaay bu rëy bu mu am ci Palestine depuis 1976 ba léegi taxawaayam boobu la ñu bëgg mu gën koo yeesal ci jamono ji lañ ko gën a soxlaa mu taxaw taxawaay boo xam ne du ne faru même bu farut ak kenn xam na ñaari réew yi kan moo ci am dëgg xam na ñaar ñiy xeex kan moo ci am dëgg kon li ko àdduna bi wóoloo woon 76 ba tey kóolute googu ñi ngi ñaan suñu réew na ko dëggal. conflit bi dox diggante Palestine ak Israël ay bakkan yu bari rot ca lu ëpp juróom benn million ci ay doomi aadama tuxu ca seen dëkk lu ni mel tax ba
di jégalu baax ci boobu lekk élément mbokk yi maa leen doon junj leneen ci wàllu xibaar yi moo di nag wàllum migration irrégulière di tukki gi nga xamante ni nag moom la ndaw ñi di jaarale ci mbëkk mi jël ab gaal dem biti réew fi mu ne nii nag kuréel gi nga xamante ni moo di migration di diaspora développement éducation migration di JADEM ñoom nag li ñu jàpp rek moo di dañoo war a liggéey ci ngir lu yombal passeport yi ngir lu yombal visa yi kon ngeen baal ma rawatina nag ñu def ko visa yoo xamante ni diir gi dina ëpp fukki at. bu ko defee nee nañ ndaw ñi dinañ mën a tukki ut fa la ñu bëgg te duñu jël benn gaal mbaa ñu ñàkk seen bakkan ci géej gi loole nag moo di taxawaay ki nga xam ne moo di Badara Ndiaye di njiital JADEM ci jotaay goo xamante ni sekkoon nañ ko ak seen i partenaire ngir dellusiwaat ci ana yan saafara la ñu war a tekk jëmale ko ci wàllu mbëkk mi fii ci Sénégal dañu ànd teew lay kàddoom. migration irrégulière xale yi nga xam ne ñu ngi jaar di dem boori dugg ci gaal yi ñi nga xam ni ñu ngi dugg avion di dem. di jaar pour dugg biir Amérique ñi nga xam ni dañoo nekk bitim réew loolu nag moo tax tey jii ñu ne waxtaan wi tey dañ koy sumb pour gën ko yaatal pour seet ñun tamit la moo ci suñu xalaat. tey société bi ku am 60 ans mais ci ñi gën a màgget nga am bokk ci dëkk bi kon bon ñi gën a féete ndaw ñoo ëpp ci population bi kon population bi ay ndaw la ñu ñoom dafa am lu ñu am dañoo nekk ci jamono seen xel teel a ubbeeku daawuteeg ñun. suñu jamono mi nga xam ne ay mag lañu mais da nga daan dem toog ba fanweeri ak juróom doo xam lu bari sax ci yenn yi xale yi tey bu ñu amee fukki at ak juróom-ñett fukki at ak juróom benn am nañu baccalauréat ñaar fukki at ak benn nekk ñaar fukki at ak ñaar ba ñett nekk nañu ingénieur mais ñun bu njëkk da nga ko daan seen donc léegi seen xel dafa teel a ubbeeku ba pare technologie bi ubbi seen xel pour man tey xale yi dañoo yeewu macha allah xaruwuñu rey ñu seen bopp deewuñu dañoo xam ne war nañoo dund ci àddina bi gis nañ ne nekk nañu seen réew am na jafe-jafe ñu ne bon comme suñu réew aussi am na jafe-jafe mais war nañoo seet ñun tamit fu ñu mën a dem xëy na mën nañ wax nag ne man loolu nag du ma ko digal kenn du ma ne kenn dugal gaal du ma ne kenn bul dem ñaar yooyu moom du ko def parce que nit ki am na sañ-sañu dem parce que tubaab yi seen réew dañu am droit ñëw fi suñu dëkk di fi dugg waaw lu tax ñun bu ñu bëggee dem seen dëkk mu jafeel man nee naa tubaab yi nañ def ni américains yi nañu maye ay visa 10 ans am na ñoo xam te dañoo bëgg a dem Europe mais bilaay bu ñu amoon visa 10 ans yi bu ñu demee benn yoon ba gis jafe-jafe yi fa nekk danañu dellu si waat ci seen dëkk di créer ay business xam nga xoolal tey GP dañuy dem di ñëw di def ay business ci diggante bi wóor na ma ne tey am na ay jeunes yoo xam man am na jeunes yoo xam maa ngi wax ak ñoom ñu ne ma tey am nañu ay business yoo xam tey bu ñu amoon mënoon dem mais duñ fa toog te gis nga loolu laa leen wax naa ko tubaab yi ci débat yi wax naa leen ko ci dialogue union euro africain bi wax naa leen ko leen ubbi leen seen xalaat extrême droite bi nag tey moo yàq tey jii suñu diggante ñun ak union européenne ñoom ñoo ko gën a yàq. ñi ñoom li leen jaaxal rek moo di ñoom it ana kañ la ñuy tijji seen quai de pêche bi mu di nappkat ak mareyeur yi nekk foofee ca Soumbédioune ñoom tamit bu yàggul dara lañ leen jëlee fa ñu nekkoon di tunnel bu Soumbédioune bi nga xam ni dañ ko war a defar ndam sax ñoom dàkk ñu ni liñ leen fa jëlee lu ñuy rafetlu la ndax nee nañ mënoon na indi jéeya te su boobaa ñoom rek ñoo ciy loru waaye nag dañuy sàkku ci kilifa yi ñu baral liggéey bi bu ko defee rek kon ñu mun a am barab boo xamante ni seen ko liggéey dina fa mën a woy te su boobaa tamit day nekk loo xam ni dina yombal dem beeg dikk bi ci wàllu ndakaaru ak rawatina kon gox bi di Soumbédioune reportage ak suñu mbokk yi nekk ca Vallée Info. mareyeur ak jaaykatu jën yu Soumbédioune mer ba futu la ñu def li ko waral moo di dàq bi leen préfet bu ndakaaru dàqee ci kaw tunnel bi ñu doon amalee seen njaayum jën ndaxte melokaanu tunnel bi ak salte ba fa amoon jéggi na dayoo. lañ nekkoon di jaay jën parce que Soumbédioune lañ nekk plage bi dafa xat donc espace bi ñu amoon doyul moo tax ñu yow yéeg ci kaw tunnel bi teg fa suñu matériel dafa jaay jën di fa suñu client xam nga dafa liggéey waaw loolu tax bon xam naa nag état tunnel bi état bi dem ba compliqué état bi niñ ci suñu liggéey dem ba moom salte bi ëpp fa doole ak bagage yi ñu fa teg xam naa ne moo répercuté wu ci tunnel bi boole nawet bi xam naa loolu tax état bi ñëw am ay jéego yu ay affaires yu mu gis foofu ba yëkkatiñu waaw. non duñu xëccoo ak ñoom parce que lii nee nañ tunnel bi dafa am problème te tunnel bi waaw ay nit si nekk te ay oto fii daw si suuf mais bu fekkee dafa am problème te ñun war nañ ñu ko quoi mais tamit foog ñu wàcc ñun ñu jàppale leen si liggéey bi. waaye métti na de
waaye man damay gëm ni sant yàlla la ndax yëkkati moo gën dee yëkkati ñu fii moo gën dee waaye nag nit boo ko yëkkatee war nga koo jox place ni ko toogal wala nga jox ko lu mu toogee wala nga ñëw fekk ko teel koo wax waaye ñun lii biñ ko yëgee matu sax ñeenti fan yàggul tuuti même pas une semaine ñu yëkkati ñu ñu jug seeti leneen. ñoom jaaykat yi di wax ne seen liggéey bi daanaka demeetul noonu ndaxte gisatuñ benn client. buñ ñu wàccee fii après suñu liggéey dootul demee noonu quoi parce que clients yi doon ñëw dootul ñëw oto yi du ñu am fu ñu gaare mais bu ñu doon kii nii sax bàyyi ñoo parking bi ba si kanam après loolu dina neex quoi mais nii amatuñu client dañuy ñëw toog nii rek xanaa bu la client woowul téléphone doo liggéey quoi. dàq bi nag yemul rek si ñoom ndaxte parking bi oto yi doon gaare tam dañ ko tëj mu indil ay jafe-jafe waa village artisanal bu Soumbédioune. loolu ñun defuñu ko ñun village artisanal defuñu ko ñun dañu am suñu parking oto yi clients yi buñ ñëwee gaare fa mais ñoom dañoo baare dañoo yëkkati ñi nga xamante ne nii peut-être ni ma ko mën a gisee mooy jaarul yoon parce que kaw tunnel aussi quoi qu'on se dise kenn du fa def ay bagages yu diis parce que boo ko ci defee day am lu muy def ci tunnel bi loolu xam nañ ko parce que ay nit la ñuy xalaat mais ñun suñu parking moom waruñu ko tëj. tunnel bi Soumbédioune bi tàmbalee soppi xar kanamam ndaxte am na ay liggéey yuñ fa sumb sa wet gatam am na auto police bu fa taxaw ngir saytu kaaraange gi. jaajëfal leen bu baax ñoom waa LVI mbokk yi fii nag la ñuy yemaleeg xibaar yi delluwaat léegi foofee ca CICES ngir jox leen programme bi takkusaanu Seydina Mouhamad ak waa daayiratu Zakirina wa Zakirat jaajëfal Seydina Omar Dia ci wàllu xarale gi woy leen di seetaan Asfiya kon xibaar yi dina dellusiwaat ci lu yàggul dara jërë ngeen jëf.